ba tey rek comme ni ma leen ko waxee woon ñu ngi ci seen émission café gi sur la légende TV gis nga liñ fi jot a waxtaanee muy écurie Ngoundiane li koy jëmale kanam dégg ngeen gars yi luñ ci wax waaye ba tey damay continuer rek ñëw ci sama deuxième thème bi mbaraanante bi bëri na Sénégal xale yu góor yaa ngi ne xale yu jigéen ñi wala xale yu jigéen ñooy ne xale yu góor yi xaw ma dama leen di jox sama micro du ñu wax ma ndax xale yu góor yi ñooy nax ñu jigéen ñi wala dañuy naxante ñoom ñaar mbaraan bi bëri na lool ah Mbayang mën ngay njëkkee Mbayang yow lay laaj lan moo waral mbaraanante bu bëri bi ci biir réew mi mbaraan bi bëri na fu nekk la buujoo ñëppay jooy. maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. mbaraanante bi day man mii daf maa jaaxal sax. parce que léegi ñun ñëpp dañuy naxante. ñan ñooy naxante. ñëpp. góor ñi jigéen góor ak jigéen dañuy naxante. mbaraan bi moom man jaaxal na ma trop kenn mënut am kenn su confiance sa morom. lu waral loolu man mënuma am confiance si góor tamit mënu am confiance si man. ndeysaan lan moo waral mënatoo am confiance ci góor lu xew. parce que góor ñi dañuy naxe de. góor ñi dañuy naxe moom. lan moo tax nga wax loolu Mbayang tamit. dañuy ñëw di la doxaan. doxaan la ba pare yoraat beneen gel ci côté bi. mbaadu. di boole ñaar wala di boole ñaar ba pare am jabar ba pare di la nax di nax sa morom. bàyyi seen jabar yi di doxaan aussi. bàyyi seen jabar yi di doxaan di la nax di nax sa morom. loolu doy na waar de Mbayang loolu doy na waar de. doy na waar de. loolu moo tax mënatoo am confiance. man de amatuma confiance si góor. man ma ko dëgg neex yàlla amatuma léegi confiance bàyyi seen jabar yi di doxaan. loolu la ñor na ma moom. Ngom mbaraanante bi doy na waar trop ci dëkk bi ñëpp a koy jooy. xale yu góor yi nee nañ xale yu jigéen dañ leen di nax moo tax yërëmatuñ leen. lu waral loolu. waaw yéeme na de. mbaraan bi moom bari na lool. trop te réew mi jaxasoo na aussi wante jàpp naa ne. li ci ëpp ci côté jigéen ñi lay jógee. waaw. li ci ëpp moom ci côté jigéen ñi lay jógee. parce que da ngay man mi d'accord ma ak moom de. waaw léegi bàyyil ma expliquer. waxal maa ngi lay déglu. lépp ci côté jigéen ñi lay jógee ndaxte léegi dañoo toll monde boo xamante ne bii jigéen ñi ci ëpp dañoo matérialiste. matérialiste gi mooy da ngay ànd ak moom ñëw bëgg ko mais moom du gis loolu quoi li muy gis ci yow mooy maanaam xaalis wala matériel bi nga boo am rek loolu lay topp mais du mbëggeel te góor gi nga xam ne daa bàyyi lépp ñëw topp la ngir mbëggeel kooku noonu maanaam waroo koo tromper ci wàllu matérialisme mais da nga ko war a topp ngir mbëggeel léegi nag bu xamee ne moom ku góor ki bu xamee ne yow da nga am matérialiste léegi noonu lay dundee ak yow mais góor même su fekkee coureur de jupon la maanaam mbaraankat di doxaankat dëgg mais yow mi nga xam ne bul fekkee ne yow yaay jabaram sax mu am jabar ba pare di doxaan loolu noonu war nga ko mën a dindi mais nag boo koy dindi ci sagesse faaw nga nekk ko saas lu ne maanaam da nga ñëw di ko attaqué di ko saaga déedéet daa am nooy waxee ak moom waaw mais jigéen ñi léegi dañuy gis seen jëkkër rek mu bëgg keneen ñu commencé ko attaqué di ko yuuxu ak di ko saaga mais du àddina du noonu ndaxte ki nga xam ne dafa bàyyi lépp ñëw wër maanaam ba est-ce que ci yow takk la kooku xam nga ne bëgg na la ndax xoolal ci Sénégal ñaata jigéen la romb ñëw ci yow takk la yóbbu la këram di la toppatoo lu mu am bokk ak yow mais comme islam moom moo ko may mu am yu bëri mais bu demee di ut keneen ànd ci ak moom jàppale ko ca waaw ndax wujje dara nekku ci waaw boo ko wërsëg la comme na ko kii di waxee boo ko wërsëg waaw warta indi ñaawoo daal waaw mais yow bu fekkee ne da nga fiir de telle sorte que boo gisee sa jëkkër doxaan rek yow nga attaqué ko bëgg koo rey dina mujj ba maanaam mooy waral ku góor ki li mu def mu la koy nëbb ndaxte mënoon naa doxaan ba pare di la ko wax mais nag bu fekkee ne yow da nga nekk koo xamante ne bii da nga agressif maanaam day mujj di doxaan di la ko nëbb loolu li koy waral lépp maanaam mooy jalousie bi fiir gu ëpp gi mais góor yow yaa koy may jàmm te am na noo koy téyee sax nag du doxaan bu fekkee da ngaa fees sa place maanaam du xajal keneen muy toog mais bu fekkee nag feesoo sa place rek mu gën dem seeti keneen loolu rek moo koy waral waaw mais du leneen. asalaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi bàjjen ñëwati na pour tontu nijaay waaw dégg nañ sa wax waaye dangaa ñëw si ñaari point parce que bu ma déggee say wax dangaa ñëw si ñaar yu bokkul parce que dañ la lan moo waral mbaraantante bi nga daan ni première chose bi mooy jigéen ñi dañoo matérialiste
foofu naa la ci tontu nga ñëwaat génn si côté matérialisme côté célibataire nga dugg ci marié yow foofu waxatoo waxu mbaraan gi mais yow dugg nga si problème conjugal yi merci. pour commencer côté mbaraanante lii xale bu jigéen ba ni ma woon métier bu noble la ma di ko ree waaye daa mujjee nekk dëgg parce que xam nga par exemple yow yaa ngi naan dangaa ñëw ku jigéen ki dañ koo tànn parmi ñu bëri nga seppi ko ci mais moom ku jigéen ki daf la tànn parmi ñu bëri. dëgg la yow mu seppi la ci. mu ñëw sëyal la. parce que yow mu nga koo tànn te moom tànnu la. dëgg la léegi bu la tànnul léegi nan ngeen di sëyee. ñoom ñoo tànn ñun tànnuñu. voilà boobu beneen la boobu problème mu autre chose la. mbaraan man laay tontu. au fait ñun matérialiste ñu. mais noo ñu doxaanee rek noonu la ñuy dundee ak yow. dëgg la tey bu dee da ngaa ñëw wan ñu da ñoo bëgg te yàlla tax ñu ànd ak yow te yàlla tax bu dee da ñoo ñëw nag yow wóoluwoo sa bopp. tax na nga ñëw jiital sa alal mais ñu ne dañuy jël tamit lekk. dëgg la di wane surtout nag di wane loo xam ne amoo ko. merci beaucoup jaay noonu lañ lay téye te loolu dafa bëri. sama moroomu góor ñii da ngay ñëw gis koo xamante ne taximaan la nga baal ma ñagas nga baal ma benn taximaan la journée bi dawal na ba xoosu dawal lu dul 15000 francs au lieu mu jéem cee xalaat nan la ciy jàppalee ay mbokkam ak nan la ciy fajee ay aajo mais da koy jëre mu fekk benn mati bu toog. au lieu mu ñëw gis ko ni dama koo bëgg te yàlla tax mais day naan kii dama koo bëgg a am léegi mati bu ñëwee gis ni danga koo bëgg a gasal ndigg sërëx mais moom it dafay ñëw gasal la digg sërëx non may ma daanee s'il te plaît bul di ma dagg bul ma dagg gis nga taximaan yi exemple la comme yeneen parce que mun naa jël maçon waroo jëlee exemple si taximaan yi ndax taximaan yi kese nekkuñu fi tôlier yaa ngi fi maçon yaa ngi fi déedéet man damaa jël maçon yi gën a mbaraan ni jigéen ñu seen liggéey méttee noonu lañ mënee mbaraan jigéen yi waaw waaw kon tôlier yi ñoo gën a mbaraan léegi man bu ma deen taximaan yi léegi man bu ma nee taximaan yi lu ko waral c'est que man damay jël exemple si ñoo xamante ne moom laay gën a gis tànnuma la ci nag mais xam naa ne yow kenn nga si ñeneen ñi rek tànnuma la waa garaaw génneewu ma ko si góor nga rek képp ku ci bokk ma boole ko si mais man damaa bëgg ngeen d'accord tamit ni ngeen di waxee naan jigéen ñi dañ leen di baraan dañoo matérialiste maanaam dañuy ñëw si yéen ndax intérêt mais nangu leen ni yéen da ngeen a matérialiste da ngeen a dugg si nit ki ndax intérêt man bu ma toogee ba dégg samay xarit yu góor naan jigéen bu xëyul moom du ko takk ku amul liggéey duñ ko takk ku dul jàng duñ la sax teg fenn ba takk di leen ci fekk loolu matérialisme weesu ko léegi goro yi sax ñoo njëkk a matérialiste ndax yow sa doom bu góor bu nee la damay takki jabar loolu koy njëkk a wax mooy lan lay def. xam nga lan moo waral loolu. waaw. tey jii. waaw. liggéey bi toll na foo xamante ne. am bi tolluwul noonu. te it mën naa ne jigéen dañ koy jaayati léegi mayeetuñ ko. te it man mii. miskin bu toll nii boo ko gisee di ko jaay nit xam nga ne mën naa ne mënul jënd. ndax dina seeraay boo xamante ne du ma ko man foo ma wut jigéen boo xamante ne day liggéey comme man su ma defee 100 francs mu def fukki dërëm waaw ñu kolo ma ceetal ko indi ko xanaa loolu ci jigéen bi lay doon yow jigéen boo ko takkee léppam yow la war de moom bu doon liggéey di am ay milliards yow ngay am 500000 yaa ko war a yor bàyyi leen di teg seen bët ci alalu seen jabar yi ça ne se fait pas mais dagguma la de mais xam nga lan laa siy sànni olof yi dëgg est-ce que du ma wax séeréer. non kii rek asima la da ngay gis nii tey ji da ngay gis tey ji. ñu ngi ñëwaat ci yow. da ngay gis tey ji koo xamante ne sa jabar la mun naa ne. olof bi tey yow. waaw mais xam nga lu ma ciy wax mooy ci mbaraan bi Mati man ci mbaraan gi lay wax. ci laa bëggoon yeggale sax moo mën a daane ci xale yu jigéen ñi la. ci xale jigéen ñi la du benn góor ñoo waral mbaraan bi parce que boo amee gel nga xam ni kii nii boo amul moyen dalay bàyyi même boo amul moyen sax di nga jéem a wane sa bopp mu yaakaar ne yor nga te yoroo léegi boo amee loo bëgg mën ngaa yoxosu boo amee loo bëgg mën ngaa yoxosu du man nag quoi xaaral attends lan mooy boo amee loo bëgg lan mooy kii sama gel la waaw dinaa ci egg mooy man du ma ko def mais pour mu leer quoi
yow xale yu jigéen yi boo ci amee kenn mu la gën lii boo jéemul jaay taar jéema woon sa bopp duñ la faale comprendre nga waaw mais da ngay jéem a ñëw jaagar jaay affaire mu yaakaar ne yaay ndey mbilig bi te doo ci dara mais loolu relation bi du yàgg. du yàgg waa léegi li nga wax noonu. xam nga ni ki ngay gérer nii nobu la mais faaw nga jaar foofu pour am ko. merci beaucoup kon yow d'accord naa léegi may leen ma s'il te plaît ngir yàlla débat la nañuy dégloonte. yéen par exemple yow bu ma déggee sa wax jii nii. kon ça veut dire que yéen il faut ngeen am leneen noo leen doxalee pour ñun ñu topp leen. kon ça veut dire que yéen a ñuy woo pour ñu mbaraan leen. waaw ci mbaraan bi la ci mbaraan bi. moo tax ma ni yéen a ñuy woo pour ñu mbaraan leen parce que li nga wax ni mooy kaay mbaraan ma mooy dama lay wan jom ma ñaaw lépp lu ma jot a liggéey lu ma kolo jox la ko pour mën la am kon ça veut dire kaay lekk ma. mais xam nga dama waaj a waxoon kaay lekk ma. xam nga xale yu jigéen ñoo imposé ku wératul xaalis ku wératul doo ci am xale bu jigéen bu am fulla nga ñëw di ko jaay jom ma ñaaw mais c'est normal mu ñëw lekk. waaw taxawal ma wax la yéen xale yu jigéen ñi yéen a kaay lekk ma. wuyu ma non yéen a imposé ku amatul xaalis. waaw doo leen génn ak moom. waaw non déglu léegi dañuy waxtaan rek. waaw non mbëggeel du xaalis. ci ay jigéenam. mais am na ñoo xamante ne. boo ko amul dañ lay pousse. waaw loolu dëgg la. te boo ko bëggee loolu dëgg la am na jigéen non damay d'accord parce que am na jigéen ñu nga xamante ne ni mu amee ay Maam Jaara Buso noonu la amee ay Joséphine Kacopa donc am na ñoo xamante ni macha allah am na ñoo xamante ni subhanallah lañ d'accord mais yéen góor ñi actuellement yéen subhanallah moo ëpp seen macha allah seen macha allah boo leen nekkoon ceeb nañ ni tànnit yi moom ngeen mooy ñu baax ñi ceeb bi mooy ñu bon ñi non c'est vrai mais xam nga lu koy indi waaw mais c'est vrai boobu laa bëgg nga waxaat ko internet yi gisaat ko waxaata c'est vrai bi nii si kanam caméraman ni c'est vrai dëgg la kon wane nga ni yéenay poson yi mais xam nga problème bi waxaata c'est vrai bi mais xaaral non waxaata c'est vrai bi non nice mais xam nga problème bi waaw non sama bopp foog naa ni loolu laa bëggoon a wax góor ñi ñoo waral situation bi mbaraan bi pour répondre la soxna ñaan yow doo mbaraankat non yow mbaraankat nga soxna ñaan pour répondre à ta question moo tax ma ni pour répondre à ta question ñu xaare boo yorut gis xale bu yor tuuti soxna ñaan man damay xaw a noonu kii rek dafa am waxtu bi ma xaw a tënk ma bëggoon a sànni ñaari kii yooyu pour répondre question am mën fa kii waale kon maanaam si gàttal pour répondre à ta question ak ni moom li mu wax ba affirmer ba d'accord si li ma wax kon ça veut dire que ñoom ñoo ñu poussé situation boobu ñun bu ñuy mbaraan c'est parce que ñoom ñoo honnêtul ñoom ñoo dëgguwul parce que boo ñëwee wane nii nga mel te yàlla tax ku jigéen ki bu dee bëgg na la te yàlla tax dina la téye yow ku la bëgg neex naa xàmme yow boo ko xoolee da nga xam kii bëgg na la wala kii bëggu la fii kuñ fi nax da benn part yow la neex moo ngi noonu léegi si deuxième aspect bi mooy li nga wax si waxu ñaareel bi ak jigéen dañoo tàng diine en fait yàlla dañ la booy takk na fekk nga mën a tolloole te yéen doo leen tolloole c'est que ngeen baal ma si li ma koy waxee pour ngeen doo leen gërëm ñamu daaw da ngeen di am lu bees tey kii wax na ko sànq pour leen gërëm ñamu daaw man dama koy wax chaque jour si say noof dama koy wax chaque jour loo xasee góor yi rek mu ngi si jigéen dama koy wax chaque jour ñoo gis nga mi nga wax exemple bi léegi ceeb bi taneef bi ñoo ñu bon ñi xaw ma nan nga ko fii Viviane way na fi nee na Sadik Leydi fii jigéen bu fi bon rek góor a ko waral xol boo yàq la nga sa def moom la lay delloo jigéen noo ko traité loolu la lay delloo ñun soow lañ boo ñu woyalee normal rek ñu dag waaye boo ñu yëngalee rek ñu dog nga ne jigéen bu yàqu góor a ko yàq parce que yéenay def le pourquoi nit ki mel noonu parce que ku jigéen ki man damay jël exemple sur le récent doom ndey damay jël exemple sur le récent yow jigéen boo doxaan ñëw bàyyiloo ko léppam nga dem ba si biir jéem a xëcc wut dara si moom nga xam ne amoo ko fi dëgër na nga wan ko ginnaaw sachant que yow yaa ko bàyyiloo liggéeyam te lépp lu waroon ci moom yow yaa ni ko woon di nga ko def kooku bu demee ba wóolootul góor wala mu dem ba xolam bi ni nga ko yàqee mu ñëw sippi ko beneen góor mais kan moo ko def góor a tax mu def ko mais sans départ sa jabar boo ko takkalee wujju nga indil ko jigéen xale bu ndaw parce que yéen loolu ngeen def da ngeen dem tànn benn génération 2004 boole ko benn jabar boole xamante ni kooku génération 1960 ans indépendance la juddu mu ñëw ci 2004 bi nekk fi maaseeg say doom
nga ñëw di wax naa ko ay bébé surcouche BF di ko tuddee lool ci sa kanamu aawo tolloo loole woo leen déjà lu warlu si moom doo leen ko def xoolal déglu li may wax xoolal internet yi xool leen gën nga lii moo ko indi déglu li mu wax déglu nee na jamono jee ko laaj internet yi xoolal li xool leen li stress parfois waaw góor buy wax lii góor buy wax lii tey jii boo demee boo yor sa mère munantu la lu bari xool leen ñaan ñooy wax gis nga ñoo ngi may jox dëgg ñoom seen jëm bopp ñoo nekk di ma jox dëgg xoolal lii xoolal lii xoolal lii xoolal lii yow tey boo ñëwee ni jamono moo waral lii boo Mati ba dëgguma la de waaw waxal égalil yow boo nee waaw yow boo nee par exemple ni jamono moo ko laaj kon il faut nga dindi stress kon ça veut dire que mère mënut a dindi stress loolu la si teg voilà avec ça wax ko sa aawa nga xool ba xam du la xaaj wax ko sa aawa nga xool ba xam moom du am beneen comportement ak moom na la woon ne bu dee aawa bu mel ni man une semaine laa la wax doo lekk doo naan bu dee aawa bu mel ni man nga ni ma yow mère nga mënoo dindi stress une semaine doo lekk doo naan mi laay tontu borom boo ma joxee dépense sax doo lekk waaw moom laay tontu kii moom yaa ngi dégg Mati kii laay tontu góor ñi amatuñ jom na ma yàlla jéggal genre yi nii moo tax ñun sama genre yi nekk fii maa ngi wasalaam maa ngi tàggatoo waale bàyyi ñaan daal di yeggale émission bi ak sama kii macha allah Mbayang sauver apparence tamit waxal li fi nekk mooy noonu macha allah kontaan naa li ko wax am na solo léegi yow lan nga ci bëgg a dooli nga Mbayang mi laay tontu waxam laay tontu kii moom mbaraan la fi nekkee Mbayang waaw Mbayang bañal loolu waaw mbaraan nga fi nekkee waaw parce que xam nga wax na fi sànq attaqué góor yi wax ci góor yi lu nekk parce que fan yëpp fi moom amoon na fi far balaa avant may nand xaw naa dee sëriñ damaa dem ba fippu bu xuloog far bi ñëw bu ma toogee fii ñëw sama wet dina xaral ni nga ko waxatee waaw na ma koy laaj moom lan lay xoole ba ma koy nax lan ngay xoole yow ba ma lay nax non xam nga du question yeneen nax yow lan ngay xoole ba may dem am sama copain di xulóog moom di ñëw ci yow di tafu waaw déglu moo xool man xam nga yow laa la posé di tey bu ñu toogee fii safar bi nekk nga xuloog safar bi toog fee di su ma wetoo nga ñëw toog sama yow yaa ko seetaan xam nga yow yaa seetaan ko ma su ma xulóog sama far bi ñëw tafu la pour bëgg a naqara sama copain bi te yow da ngay nangu da ngay accepté kon déjà mën na wax dara ci góor yi man da ngay accepté yow soo accepté woon sax man waaye yow da ngay accepté Mbayang kii bul waxee noonu kii dafa am soxna to reso ngay waxee nii kii ni ko waxee ñagas kii am sama soxna doy na côté bu nekk di leen ko bu ne faaj place am la bu doyoon doo doxaan te yaa ngi doxaan sa jabar bu doyoon doo doxaan doxaanul de. doxaanul nag yow yaa topp Ali mu woon la ne jéegam bi nga siisu di ko topp di ko jéem a yàqal mi xam ne Ali doxaanul waa dugg na ma ca début ba maa ko doon tooñ yaa ko jëloon Ali ca début ba man maa ko doon tooñ mu doxaan ma bàyyi ko moom moo ma toppaat doxaanul ba tey nii moo topp sama ginnaaw Ali sa jabar bu ma toon laa la wax na nii doo doxaan topp la de sa jabar la bu ma toon doo doxaan kan ma doxaan Ali man jabaram bu ma toon laa doxaan jabar ji xam nga da ngeen a wax doxaan waa léegi moom doxaanul de xam nga jabar ji 4G la man 1G la te maa ngi nii man rek lay topp toppul kenn benn 1G bi lay topp doxaanul man rek lay topp maa ko wax nag Ali mii di wax nii li tax may taf ci ginnaaw parce que moo ko nangu moo tax su ma meroo sama copain bi ñëw taf ci ginnaaw parce que moo ko nangu nee na ma jëlaat ko ma ne ko du ma la jëlaat parce que damaa pare ci yow indi la ko ni la kii mooy soxna si yow keroog bu mu ñëwee da ngaa saali Mbayang fii nga toog di wax la laa saali wala nga xam ne Ali jëntewu la man am naa jéeg bu ne faaj place waaw man jooyu ma dara yow jooyoo dara waaw li ma bëgg mu defal ma ko xam ne yaa ngi topp waaw yaa ngi li ma bëgg mu defal ma ko man jooyu ma dara man tey Mbayang yow bu nga gisee Ndour da ngaa découragé ci nga ma may jàmm may bañ naa ko ba dama ko woo mu ñëw ma ne la ko Ndoura kii mooy Mbayang kii mooy Ndoura ragaluma benn jour boobu nga ma bàyyi tout tranquille buy sa ragaluma benn jigéen man dama ñeme sama bopp yow daal ragaluma benn jeeg laax de ragaluma nga fi nekkee topp nga ma ba sol mënoo maa am tey ngaa noppaleku Ndouraak Faatoog dëgg nag ma ragaluma kenn laa ragalut yow Ndoura te jigéen bu mu ñëw affronté ba mu jeex yow Ndoura bu mu ñëwee fi keroog da ngaa daw res Mbayang man lan laay dox di daw res liyee lan laay dox di daw res daa lay wax na nii tey ngaa toog man rek ngay topp fii ngay toog di wax rek waaye man rek ngay topp maa la tee nelaw Ndoura day xaar sax nag yow Ali koo bëgg Ndoura koo bëgg Ndoura ku la yëngal waaw Ndoura koo xam Ndoura
jeex na. mais daa mel ni jàppoo ci dara nag moom nee na nduura la bëgg de. kese boolewuma ko kenn nduura rek ñaareel nag bu jotee dinaa takki ñaareel. parce que waaw non bu jotee moom dinaa takki loolu moom du problème parce que man du ma doxaan. nee na du doxaan. waaw du ma doxaan. Ali nee na du doxaan. Ali mooy doxaan. fii kenn doxaanu maa wax fii nag Ali day doxaan. kenn doxaanu même su ma doxaanu sax mi ngi doxaan ñeneen. non déglu ma kenn doxaanu. Ali yow doxaan rek. Souleymane nga ne kenn deful la doxaanu fii. waaye nag takk ñaareel bu jotee. dañ koy def. moo déggal moom lu wokk aara xuri na ko. damay takk ñaareel de moom moo nekk ca tet ba. doxaankat yi moo nekk tet. non man du ma doxaan de. yow yaay pee. du ma doxaan yaay pee. ma ne la yaay pee laa wax. kuy doxaan. yow Serigne. man mii wala daa am beneen Abdou Khadir bu toog fi ci jotaay bi. du kii de. doxaan rek ngay def. en plus tamit damay wax si aawa yi. wàllu mbaraan. waaw man dama la laaj ba jamono di ñu baax wax ci wàllu mbaraan rek. man li may laajte mooy bu jamono daan baax. jigéen ñi ñoo doon mbaraan góor ñi. génn góor na boo ko boole am sa ñaari faat di lekk kii di lekk kee. mais léegi liñ gis nii góor ñoo dàq mbaraan jigéen ñi lan moo tax góor ñi di mbaraan jigéen ñi te góor war a yor jigéen lu waral loolu. xam nga yow da ngaa tontu sa bopp jaaxal ñëpp. da nga ne ba jamono doon baax. waaw jigéen ñi ñoo doon mbaraan. waaw xam nga yéen doon mbaraan. waaw kon cela veut dire que mbaraan googu yéen a ko jàngal góor ñi. jamono yàqu rek. waaw xam nga da ngeen doon mbaraan. ba dina baax da ngeen doon mbaraan. mbaraan googu nag yéen a ko jàngal góor ñi. mais waruñu leen koo jàngal ba ngeen fekk ñu si. waruñu leen koo jàngal waruñu leen kaa jàngal ba ngeen fekk ñu si. ah si parce que xool non parce que nit xool rek la. mbaraan jigéen lañu wax waaye waxuñu góor. mbaraan non. jikko ci mbaraan rafetlu mbaraan jigéen rek moo war a mbaraan. kase. góor moo war a yor jigéen. déedéet loolu lañu wax. maanaam jigéen góor maanaam mbaraanu góor sax acceptable na mais mbaraanu jigéen. lan mooy mbaraanu góor acceptable na. góor rek mbaraanu jigéen. acceptable. yow diggéen ak jigéen di lekk xaalisam loolu acceptable na. diglu xam nga maanaam góor ci islam li nu teg góor am na droit takk ba ñeent. mais jigéen taxaw rek. mbaraan ak takk du benn. islam li mu wax waxu la góor am na droit mbaraan ba ñeent waxu la ko de. takk ak mbaraan du benn farata ak caaxaan du benn. waaw mais xam na loolu mais li ci maanaam li góor am droit def ko jigéen amul droit def loola waaw xam nga fi mu toll nii ku góor ki. boo duggee ci cadre mariage. waaw ci cadre mariage. waaw ci cadre mariage. ci cadre mariage lay dugg waaw cadre mariage li ko maam li waral góor gi. di mbaraan mooy li ma la wax rek. lan moo ko waral. bu demee ba ñimu jabaram ci maanaam nga tegal ko lu xat lu metti bu ñëwee ci kër gi boo déggee ne bu la keneen wooyee sax ne la maanaam sa beneen copine ne la yow sa jëkkër ji kat day mbaraan te peut-être amut. yow maanaam. mbaraan ak doxaan du benn. mbaraan bi laay wax de. sa jëkkër day mbaraan mooy day doxaan sa jëkkër kay bu day doxaan keneen te waxula ko mooy mbaraan. déedéet mbaraan mooy ngay doxaan ni di lekk xaalisam. loolu mooy mbaraan yow dafa mel ni maa ngi lay déglu mais yow xamoo mbaraan. ci façon maanaam ci mbaraan amul façon de. ci façon bari na de fas mbaraan liggéeyu lekk xaalisu jàmbur boo noppul la. loolu c'est xaraam loolu lislaam da koo xaraamal. non. loolu lislaam da koo xaraamal mbaraan du lekkante rek. loolu mooy mbaraan bu nu jàppale non non loolu lislaam da koo xaraamal lislaam nee na la déedéet lislaam da koo xaraamal lislaam dafa xaraamal jigéen buy mbaraan yow nga ne loolu c'est normal nga takk jabar ñu digloonte rek maanaam xam nga lislaam da koo xaraamal ñoom li ñu jàppee mbaraan bu mbaraan loolu dañ koo xaraamal li ñu jàppee mbaraan ci léegi jamonoy léegi loolu rek du mbaraan waxuñu jàpp de mbaraan benn tur la pour ñoom mbaraan mooy nga jël nit ki di ko lekk mais loolu mooy mbaraan déedéet léegi doxaan la tudd doxaan loolu mooy rek du mbaraan loolu mooy mbaraan sëñ bi nangul maanaam point la ci mbaraan mais du mbaraan du rek loolu rek du mbaraan laa la wax mais point la ci mbaraan waaw mbaraan la waxuma ne du mbaraan dama ne la loolu rek du mbaraan nan d'accord déedéet loolu rek du mbaraan mais point la ci mbaraan léegi ngom may ma tuddi ah ngom may ma xaar ñegal mu ñëw xam nga mbaraan dafa am matériellement am moralement moralement bi mooy lan mooy ma génn ak nit ki tey ma ñëw wax la loo xamante du dëgg loolu du mbaraan li ma lay wax gëmuma ci dara mais du ma la jox dërëm mën naa laa mbaraan moralement du ma la mbaraan matériellement matériellement yéen li ngeen jàpp mooy mbaraan matériellement maanaam kuy mbaraan nit ki rek lekkal xaalisam moralement déglu rek moralement mbaraan non lépp mbaraan la mais dama lay wax ne la dafa am moralement am matériellement Souleymane ñëwal nan digloonte damay ñëw xam nga dama leen wax léegi ne la mbaraan
ñoom dañoo jàpp ne mbaraan mooy lekk xaalisu nit ki rek mais moralement mbaraan dafa am tey su ma ñëwee ci kii gëmloo ko maam ci def ci xolam que ni man dama koo bëgg te fekk booba li may wax gëwuma ko loolu du mbaraan baraan doon ñun ay jigéen lañ ñun ñoo la mën a wax concept boobu parce que nee nga ba jamonoy baax ñun ñoo daan mbaraan kon ñun ñoo la mën a wax kon lan mooy mbaraan puisque yow ñun nga accusé ni ñun ñooy mbaraaneuse yi mais ñun buñ la waxee dama ne waa d'accord jamono yàqoogul waa d'accord mais mbaraan dama lay wax dara nga xam ko en tant que jigéen mbaraan mooy nga dugg si nit te bëggoo ko pour alalam nga doxaan nit boo doxaanee nit kese loolu doxaan la lee mbaraan mooy nga dugg si ngir alal loolu l'islam da koo sànni l'islam bëgg ko da koo xaraamal léegi mati léegi xaar jëlal waaw ba tey mais dama laa bëgg a wax ne li ngay wax noonu li nga doon wax sànq du mbaraan doxaan la doo d'accord de waaye ma ne du ma d'accord léegi ngom xam lu ma koy laaj waa léegi waa léegi xam lu ma koy laaj tey boo amoon tey gel may ma tuuti léegi boo amoon tey gel bu am xaalis ne pas mbaraan bëggante ngeen quoi mu lay jàppale di la dimbale ci lu bari est-ce que loolu mbaraan la waaw non mu lay jàppale mais am na yoo xamante bu ñu la gisee ak moom la mu lay jàppale waaw d'accord naa mais mu lay jàppale mais yow est-ce que bëgg nga ko yem nga ci moom non yem bi sax garaawul mais est-ce que bëgg nga ko ba pare non mën nga ko bëgg waaw déedéet bëgg nga ko wala bëggoo ko man dama la laaj de man dama la poser question man dama la laaj dama la poser question wuy ma dama ni bëgg nga ko wala bëggoo ko oui ou non bëgg nga ko fekk na bëgg nga ko wala fekk na bëggoo ko bu dee bëgg nga ko loolu du mbaraan mais bu dee non mais bëgg bi la parce que koo bëgg da nga am intention yu baax si moom bu dee bëgg nga ko moom mu am yéene jàppale la loolu suñu prophète bi sax benn soxnaam defal na ko si ñu mu takk loolu du mbaraan mais li bon mooy nit ki bëggoo ko nga dugg ci moom ndax alal boobu jàppale boobu noonu loolu mbaraan la d'accord muy góor bu ko def muy jigéen bu ko def mbaraan la d'accord naa waaw bu dee am nga gël boo xam ne lay jox xaalis moom ngay lekk du mbaraan bu dee bëgg nga ko bu dee mbëggeel lañ fa mais bu fa mbëggeel nekkul sëñ bi bul nax sa xel mbaraan la bu dee da nga am si tubaab yi nga wax ñu ko parce que yow li ngay wax ni loolu lay nduru sax soxna si duñ ko laaj nañ ko teel a avertir ni ko yow instant yaa ngi kii man sama jabar laa bëgg pour mu leer waaw day leer kese ñaw très bien bëgguma keneen moom rek xam nga la moom a jaxal ci ñoom nag ñoom seen jabar yi lañ bëgg de ñi se dañuy xaar non moom laa bëgg yàlla mais kon naka te ñi se dañuy xaar ñi se ñi ngay nax nag non xam nga waaw ñi muy nax ñoo xam non pas nax mais bu may takk ñaareel dinaa takk ñaareel non man su ma neexee doxaan de pour ñaareel yow di nga tas ngoro yu bari ak sa veer yi man su ma neexee doxaan su ma neexee doxaan pour ñaareel mais teel na non teelul sax parce que ñaareel dañ koy programmer quoi comprendre nga ngay programmer nii mën nga commencé di lambati du xool mais pas sa gel quoi mais mën nga commencé lambati di xool boo ci gisee kenn ku baax non nga teg ko ne rek pour en cas mais doxaanuma waaw doxaanuma waaye nag doxaanuma bi moom dëgg na